taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi ñu leen di ziar li ñaan la jëm ak tawfeex bu baax te am ak mbégte ak kontaante ci teewlu ngeen ñu teewlu ak seetaan bi ngeen ñu seetaan ñu ci ànd ak mbégte kontaante bu baax a baax a baax yéen ñi safoo di ñu bàyyi xel fii ci suñu site internet di Majalis TV ñu ngi leen di ziar bu baax bu ngeen gisee xam ne ñoo ngi fii ci seen émission jotaayu xasaayid spécial Magalu Touba Refane di ci ànd ak suñu menu mbokk di jànkatu xasaayid daanaka moom kenn dootu ko présenté fii ci Touba Refane di Serigne Moustapha Ndour Khadim Kébé kon daal dañ koy daal di bàyyi daal mu nuyoo ak mbooloo mi mbokki internet yi bu ko defee ñu doog a tàmbali liggéey bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahullahu wa nasra di ko ñaanal yàlla doole ko fee bàyyi yéen Sëñ Tuubaa mu yàlla na ko àggale te mu ànd ko ak noonu. amiin amiin. noonu la ñuy siyaaree mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi bàyyee xel site bi nga xamante ni mooy Majalis TV. di siyaare jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la ñu feggool ci liggéey bi ñoom sëñ Badaye nag sëñ Jibi Caw nag jëwriñ ju baax yi nga xam ne moom la ñu seqal jeetaay bi. di ñaan yàlla na yàlla nangu jeetaay bi ci liggéey bi lépp Sëñ Tuubaa nangu ko barkeb xasaayid yi. amiin amiin amiin. waaw ñu ngi am ak mbégte ak kontaante ci tontu yu am solo yooyu nga tontu ñu ngi ci ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax waaye bala ñuy tàmbali jotaay bi dañuy ubbil leen ci baytu xasaayid rek bu ko defee ñu dal ko tàmbalee liggéey bi incha allahu rabbi bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim إلا العلي بالمنتقى توسلي عليه خير صلوات المرسلين إلا العلي بالمنتقى توسلي عليه خير صلوات المرسلين عن الإله والرسول لا أروم تعولا وليقود معروم وجاءت كليا لخير المنزلين وتوسلت بخير المرسلين ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله بالله وسم جميع المسيئات وهو آخذ بكل ناسيات أكرم به ربنا في سندفعا لخيرنا ما زانا فاندفعا لو شكري بعد حمد زرمدا ولا يوجه إلي كمدا لمن لا سوى يساقا كمدا حمد وشكر بردا يسرمدا هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم منه للأمان ما توجعنا لني بلا توجيه شيء من لي وخبلا ما توجع العين لي بلا توجيه شيء منه لي وخبلا نفس ياتينا لخير الله خطحا ولا إله إلا الله
الله ربي سائرا وباتنا حيث أكون صفاء خاتنا ليس لإبليس علي من سبيل ينهو لخيري أبدا مع الخبيل سخاوة إلى سواي تقصد ولي سواي man bi dorin rasado addi Sëñ Tuubaa. waaw ndeysaan am na solo bu baax a baax wax dëgg yëkkati bi am na solo bu baax ñu koy rafetlu bu baax a baax wax dëgg naa seen la mbokki internet yi seen xol na tooy lool waaye li ñuy doon gën a bëgg mooy ñu teewee ko waaye ni la ko yàlla dogale ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax waaye gannaaw yëkkati am solo yooyu dañuy jullu ci laaj yi nga xam ne moom lañ fa seen laaj Serigne Moustapha maanaam suñu premier laaj mooy Serigne Moustapha maanaam tey jii bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Moustapha maanaam lan nga ñuy wax bisimilah. waa kay jërëjëf Serigne Moustapha Ndour de mu ngi dëkk Touba Refane juddoo Samel Ndour di jàngkatab xasaayid ñamoon leen luñ la ci mën a wax daal loolu lañ ci gën a jàpp waaw am na solo bu baax a baax ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ci tontu bi waaye tamit ñuy laajat maanaam Serigne Moustapha Ndour naka la ñëwee ci xasaayid yi naka la tewate rek dal di soobu ci biir xasaayid yi ci liggéeyal Serigne Touba maanaam loolu bëgg na ci waxam bu baax. waa kay jërëjëf ndax Serigne Moustapha de yàlla dogal na bi mu juddoo Samel Ndour ba am juróom-ñaari at lañ ko jël yóbbu ko daara mu nekk fa di jàng ba ma fa amee ñetti at laa tàmbalee jàng xasaayit kon xasida yi yaakaar naa bi ma xàmmee rek la yàlla dogal ma soobu ci mu nekk loo xamante ne nii teel nañ cee soobu lool ndax biñ ciy soobu sax xamuñu ko dem nañ ba ci biir doog a xam li ñu soobu lu mu doon loolu ñu am ci yàlla dimbali ñu ci kàttanal ñu ci it ba ñu agsi ci fii ñu ci agsi tey ndeysaan loolu am na solo bu baax tontu bi leer na am na solo ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax waaye tamit di la laaj Serigne Moustapha ba tey maanaam njàngum xasaayid maanaam donc da nga amoon waajur woo xamante ni doon yëkkate xasaayid nga roy ci moom wala naka nga tewate daal di nga gis njàng yi ni di ko jàng daal nga dem soobu ci loolu tamit bëgg nañu koo xam bu baax a baax a baax incha allah. waaw xam nga xasaayid moom ku ci nekkit ak ni muy dikkee ci yow. am na ñoo xam ne ci seen maam lañ koy donne am na ñoo xam ne ci seeni waajur lañ koy donne waaye man sama waajur daan yëkkati xasida daan awul ñoom mbay dondo ñoom Baye Ablatin daan ànd ak ñoom Baye Ibatin waaye loolu man yéex naa koo xam nag nga naka soobu naa ci njàng mi ba lu yàgg ma koy soog a xam ba am na ci jamono yoo xamante ni sax mas na maa teew muy jàng ma koy awul waaye bi ñuy soobu ci njàng mi moom soobu wuñ ci ngir ne sunu waajur da ko daan def moo tax ñu di ko def wala dañoo xamoon ne mas na kaa def ba tax ñu koy def yàlla daa dogal ñu nekk ay ndaw nekk foo xamante ne nii dafay dund ñu ko fay dundal moo sabab ñu nekk ci ba tey jii waaw. ndeysaan loolu tamit am na solo loolu taw fexe Sëñ Tuubaa la wax dëgg naa sell ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax ci tontu bu leer bu am solo boobu waaye tamit Sëñ Moustapha Ndour ba tey ñu lay laaj maanaam lan ngay wax soppe yi daal ñi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw tey ji ak ñi nga xam ne ñu ngi lay awul tey ji maanaam nan nga leen di wax daal ñooñu nan nga gis seen yëg-yëg ci yow daal. waa kay jërëjëf ndax soppe yi day maa ngi photo di leen nuyu bu baax di leen siyaara di leen baalu àq ci julli gi ñu génn di ñaan yàlla nangu jaamu giñ ci jaamu yëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey am kontaan ci ñoom ndaxte képp koo xamante ne ni dala sopp ci li nga nekk rek moom dala cay gën a soññ ndax mbir boo ci nekkee nit sopp la ci loolu ak soññeel lay doon waaye boo nekkee ci mbir kenn sopp la ci rek daanaka mën nga cay doxee ni la neex waaye bu la ci nit soppee da nga koy bàyyee xel ngir jëmmam lu bare bare dañ ko jomba def ngir jëmmam noonu lañu koy lancé it appel ñi nga xamante ne it ñoo ñuy topp di ñu awul
jëwriñ ji di sëriñ Moussa Faye ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo topp ci ginnaawam sëriñ Moussa Ndour sëriñ Alaaji Faye sëriñ Elimane ñoom ñëpp sëriñ Mbaye Sène sëriñ Pape Thiaw nañu siyaare tout temps yi nga xamante ne nii ñoom la ñu baaxoo di àndal ci njàng mi te bis bi xaw a xat lool nag wax dëgg ñu fa naa ne ay jàng moo tax ñuy dallu moo tax xam na mënuñoo teew waaye amoon nañu yéene ànd ak ñoom ñu ñëw teew ak ñu teewandoo ak ñun jeetaay bi waaye nii la ko yàlla dogale jërëjëf jërëjëf lu bëri bëri sëñ Moustapha waaye wutee ñu laaj si Moustapha maanaam sëriñ Khadim Gueye la ca la dale ca la moom la jëkka roy bu fi mu agsi fii wala am na keneen ci keneen ku mu jaar bu agsi fii ci sa sëriñ Khadim Gueye loolu bëgg nañ koo xam bu baax. waaw bi may tàmbalee jàng xasaayid boobu ma nekk ci daara ji ñu dégg ma may woyant ndax gone ab baatam day yomba neex waaye ñu daal di may jël ne ma dangaa war a kuréel ci laay kuréel la di kuréel ba yàlla dogal ñu may royloo Sëñ Siise di ma ber may rajas Sëñ Siise léegi bi ma koy rajas l'an 2006 dañ ma njëkk a jox micro may jàng Sëñ Siise ñu takkal ma ko nii ci ak weñ ma taxaw tiim ko boobu mën na ko maa téye micro bi loolu jàllee ca daara ja doon naa fa royantu Xaadim Gueye ndax ki ma doon jàngal alxuraan da koo bëggoon ñu sëriñ Gédé Sylla am sëriñ Mbacke Sylla maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare bu ma daan dégg mu koy déglu ci la man jàngam Xaadim Gueye duggoon lool bu ma ko doon jàng sax ki ma doon jàngal kuréel dal ma ko doon tere waaye loolu dem ba biñ ñibbisee fii nag ci lañ tàmbale di roy ay Xaadim Kebe di roy ay Seexuna Mbaj doon kii daal ndax ab jàngkat dina toll foo xamante ne nii jàngkat bu ne lay roy du am suwaa waaye ci lañ dem ba yàgg nag ñu am suwaaw roy suñu Xaadim Gueye kese waaw. jërëjëf ñu am mbégte ak kontaan ci tontu bu leer bu am solo boobu nga tontu ñu ciy jaajëfal bu baax kon daanaka duñu leen bàyyiwaat rek nga bégalaat mbokki internet yi ci njàngum xasaay bu ko defee ñu dal di continuer waat incha allah kon bismillah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima مرامي عند الله أوي سرمدا بجاي الذي أعلاه أحني محمدا مرامي عند الله أوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا حصوني عن الأعداء والنار والبلاء صناي على من زعزع الدر أحمدا مدادي وأقلامي لربي بالنبي أجاري بها من أخلص يا محمدا مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص يا محمدا متى ما أعود للمدي وسكر خادما يجد بالمنى والعود ما زال أحمدا دعاء سجب بالمصطفى ربي سرمدا ومن تقبل ربي مزايا وأحمدا آمين يا رب العالمين. jërëjëf waay jërëjëf am na solo bu baax ci njàng yëkkati bu am solo boobu wax dëgg tawfeex na lool macha allah am na solo bu baax waaye ñu la ñuy laaj Serigne Moustapha maanaam ndax Serigne Moustapha maanaam ci biir Refane rek la am ay programme yi muy jàngi wala am na ci dëkk yoo xamante ni mu ngi fay dem di fa yëkkati njàngum xasaayit loolu tamit bëgg nañu koo xam bu baax a baax a baax. ok jërëjëf Serigne Moustapha day wax dëgg
yaakaar naa li muy jàng ci biti Réfane moo ëpp li muy jàng ci biir Réfane ndax xasida moom daa nekk loo xamante ne nii mbir mu nekk sax laay wax bari na métier yu bari bu ci nit nekkee li muy génn bu fekkee day doon métier moo xam ne day tourné li ngay génn di ko defee ci yeneen gox mooy ëpp li nga koy defee fi nga dëkk loolu li koy sabab nag mooy ñi ci biti dañuy am ci yow ak cofeel am ci yow yëg-yëg goo xamante ne nii buñ sañoon lépp lu ñu xewle rek da nga cay teew te it boo ca teewee it da nga leen di jëmmal waaye bu fekkee fi nga xam ne fi nga dëkk moom yooyu ci bari daanaka day xaw a kii daal waaw. ok jërëjëf ñu ngi ànd ak mbégte kontaante bu baax a baax tontu bi leer na am na solo bu baax a baax waaye ba tey sëñ Moustapha ñu lay laaj maanaam ki nga xam ne mooy sa idole nga koy muy sa royukaay maanaam muy Serigne Khadim Gueye moom tamit lan nga koy wax maanaam moom lan nga koy wax boo bëgg nañ nga leeral kii yàlla ko bu baax a baax moom ci. ok jërëjëf sëñ Khadim de dafa nekk jëmm joo xam ne maanaam mboolem jàngkati xasaayid yëpp a ko war di roy ndax roy ab jàngkat du ci am njàng rek ndax sëñ Khadim nekk na koo xam ne jëmm la juma bàyyee xel ci ay waxam jëmm la juma bàyyee xel ci ay jëfam wante itam ci am njàngam ndaxte mboolem jàngkati xasaayid yi kenn ku ci nekk rek am na benn comportement boo yore waaye comportement bi nga xamante ne ni moom la sëñ Khadim Gueye yore néew na ci jàngkat yi koo xamante ne ni am na ko ci du ma ne kenn amu ko ci nag waaye sëñ Khadim moom wax dëgg li ma gën a neex ci moom mooy comportement bi mu amee ci waggar xasaayid yi ak bëgg sëñ bi ak am personnalité ba nga xam ne lenn loo xamante ne ni day suufeel jàng xasaayid wala da ci am benn gàkk-gàkk bu mu ci def ba nit doyadil ko rek doo mës a gis sëñ Khadim di ko def waaw loolu doon na loolu ma marqué ci moom di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te defal ko tawféex ci barkeb sëñ Tuubaa waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax amin ina saab ñu yegal ko fi lool moom itamit ina saab yegal ko fi lool ñu ngi am ak mbëgte kontaante bu baax a baax waaye di la laaj Serigne Moustapha ba tey maanaam naka nga amee sa relation man ak jàngkati xasaayid yi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Touba Réfane seen relation maanaam naka nga ko gisee daal. ndeysaan am na nag laaj yi nga ma laaj yëpp moom laaj bi moo ma ci gën a neex ndax yàlla daa dogal ñun ñi nga xam ne ñoo bokk milieu bi ndax maa ngi ciy profité di nuyu fédération jàngkati xasaayid yëpp njiitali sëriñ Abdoulahi Ñing di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ndaxte mboolem jàngkati xasaayid Réfane yi néew na fooy dem gox booy dem maanaam gis ni jàngkati Touba Réfane yi mel nga gis jàngkat yi mel noona li tax ma wax ko nag xam naa bari na gox yooyu boo fa demee jàngkat yi fay dajale tax loola du mel noona mais dañoo sequt ak bokk waaye jàngkati xasaayid yi nekk Touba Réfane yëpp koo ci topp ak càllalaam rek da ngeen bokk ci wàllu baay wala ngeen bokk ci wàllu yaay maanaam loolu moo tax jàngkat yi yëpp dañoo booloo doon benn muy sëriñ Mamour Tine sëriñ Abdoulaye Diaw sëriñ Jibi Ndour Maam Thierno sëriñ Jibi Thiaw sëriñ Jibi Khadim Kebe sëriñ Jibi Faye ak saa ñoom ñëpp bu ma limee rek damay juum waaye li may wax sëriñ Jibi Thiaw mii rek doy na ci firnde ndax man néew na jàngkati xasaayid yi ku ma mës a yendu sa kër suba ba ngoon néew na koo xamante ne nii it mosuma gonal sa kër ba mu guddi may doog a ñibbi néew na it koo xamante ne nii mosuma ànd ak yow gunge la ci programme moo xam di la awul wala bu fekkee da nga rajas ma lay wettali loolu lépp di wane ak bennoo ak xam li ñu bokk te mënuñu koo séddoo bu dee sëñ Jibi Ndour Maam Thierno moom kooku daanaka sama seex la ndax am na ñoo xamante ne ni dañoo jàpp ne sax ñun ñoo bokk fenn fu ñuy yeewoo loolu
ak bennoo moo ko waral. sëñ Jibi Thiaw mi. yàlla dogal na Dakar bu ma fa nekkee li ëpp. bari ba ma doon liggéeyee. saa bu ma fa liggéeyoon ba pare rek damay ñëw seen kër laay dalloo. du ma jënd lekk du ma jënd dara lépp moo koy def. loolu. ak bennoo mënu koo paase. sëñ Jibi Ndour maam Thierno moom. moo nekk koo xamante ne nii. ci sama carrière ci jàng ci Ndakaaru mu suyee ci lu bëree bëri. sëñ Maam Mortine. fu bëri bu fay jàng del may woo ma ànd ak moom gunge ko. sëñ Ablaye Diaw. moom itamit kasaalika noonu. ndax nekk na jëmm joo xam ne moom it jëmm ju am yéene la ci jàngkat xasaay Touba Refane. te it bëgg it jàngkat yu ndaw yi. kenn ku ci nekk li nga am nga fonk ko téye ko. kon mboolem jàngkat yi sëñ Jibi Faye. di jëmm ju baax nga xam ne moom bu ne cëpp Refane rek bu xamee ne maa ngi fi. lu mu naaj wala lu mu guddi. balaa def dara daak suñu kër. yàlla xam na ko mu dee sëñ Jéy Xaadim Kebe mu ngi may woo sànq rek bi ñuy tàmbale jeetaay bi. maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaara. moom tamit di jëmm ju baax. ñoo xamante ne nii fu ne ànd naa fa ak ñoom. te kenn ku ci nekk lii ma lay wax ne bu ko déggee. dina xam ne lii maanaam lu nekk la. te it mbooleem ku nekk Touba Refane day gis li nga xam ne Moustapha moom wax dëgg. nu mu war a doxee ak jàngkat yi rek. mu ngi nii doxee ak ñoom. ndax daa am loo xamante ni man dama koo fonk. mooy nit ki lu mu nekk rek. su ca jiitoo man dama ko cay jiital. te yàlla tax. te it bu ma ko ca waree toppit dama ko cay topp te yàlla tax. lay waral loolu mooy. dama mënta coof doomu aadama ci génn fànn ci li mu nekk. moo tax. mboolem jàngkati xasaayid yëpp. samay xarit lañu. wax dëgg samay wëllëre lañu seqlante nañu lu bare bare yi tamit wax dëgg. laaj boobu moom laaj bu ma neex la macha allah. macha allah jërëjëf waay jërëjëf am na solo bu baax a baax wax dëgg na sa leeral bi am na solo lool macha allah jàngkati xasaayid yëpp yal na saa ba mu yeggaleel fi te guddal seen fon bu baax a baax guddal seen fon bu baax. kon daa rek duñu lay dal di bàyyiwaat rek nga dal di bégalaat mbokk yi ci njàngum xasaayid yi daanaka gars yi moom duñu doyal moom ko defee rek nga doyal leen di bégalaat ci njàngum xasaayid yi rek incha allah. hamdi wa sukri liman kulli bi sara lahori dan doona suxutin hinda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bi sara lahori dan doona suxutin hinda sarsara law sanaa'i wa ridwaani bila siqatin musxaadali min bani daymaana ansara lillahi kulli lada baaru makrumatan min ardalna wa fiha jamma man sara inna lasina ila sarsara qad qasadu سيارتي فارق الدارين أو سارا إن الذين إلى سرسارا قد قصدوا سيارتي فارق الدارين أو سارا الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي ونحن فيه بالقياس أحمدا خير أنام منتى ومبتدا من قال في زمن الوباء أمن أولاه من البلاء آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله rabbil alamin sëñ Tuuba ndeysaan am na solo bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax wax dëgg gars yi moom xam naa seen xol tooy na lool waaye doyaluñu waaye nag xam nga émission bi rek mooy loolu ñu ngi lay jaajëfal bu baax am na solo bu baax a baax kon dafa mel ni nag fi ñu doon war a yemale jotaay bi dafa mel ni agsi nañ fi kon daa rek dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan bu ko defee rek nga tàggatoo ak ñoom bismillah. waa kay jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaara di la ndokkeel di la jéglu bu baax di la sant ci bokk gi ñu bokk jeetaay bi ci laaju am solo yi
noonu la ñuy sant mboolem waa Majalis TV ñëpp di site internet boo xam ne bu ñuy bàyyee xel la ñuy dugal ay vidéo yu am solo ñu ngi laa si appel mboolem ñoo xamante ne nii ñoo ngi ci Touba Refane ak li ko wër ñu jéem a dem abonné te di ko bàyyee xel ndax site bu am njëriñ la noonu la ñuy nuyoo bu baax kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Mbaye Song di xalifa Serigne Jibril Song di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi kattanal ko wéral ko di siyaare Serigne Jibril Song yàlla dolli ay leeram ci barsàq Muhammad ya di ñaan yàlla defal ko tawfeexi Sëñ Touba fa mu nekk ci barke Sëñ Touba noonu la ñuy siyaare xalifa Sëñ Abdoulaye Faye oustaz di Serigne Saliou Faye ak mboolem ay rakam yëpp di ñaanal Sëñ Abdoulaye Faye yàlla dolli ay leeram ci tasu ci barkeem lañ koy siyaare mboolem waa Touba Refane gépp di nuyu loolu lañu war na jiital waaye ñu ngi beral nuyoo ak siyaare suñuy ñaari waajur sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi kàttanal leen wéral leen ndax lu nekk ci ñun rek ñoo def le tout rek ngir mu nekk ci ñun ndax biñ ñuy jël di ñu yóbbu daara boobu ay tuut tànk lañu waaye am ak dogu moo tax lii lépp am ci noonu la ñuy ñaanale Serigne Saliou Mbacké yàlla doole ay leeram tas ci barkeem di nuyu mboolem dongob Serigne Saliou Mbacké fu mu mën a nekk ci àddina rek ñu ngi ko nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal ndax ñoom ñooy suñu première soppe di suñu meilleur soppe di suñu lépp di suñu wéeruwaay ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm ak tamit di la sant di la gërëm di ñaan mboolem fu ñuy dégg ab site rek yàlla nañ fa dégg site bi ci barkeb Sëñ Touba suñu xol sedd na bu baax ñoo ngi jéglu bu baax a baax it ci ñi nga xam ñoo ñuy teewlu ci sooxaayu njàng mi ak gàttaay bi ndax baat bi dafa xaw a sonn ñu fanaane ay jàng ak coonoy màggal gi ndax yàlla xam na ko dalluwuñu ma sëñ ji bi ca wooye xaw na maa néglige sax waaye mu gëtën ma rek ma daal di forcé daal di ñëw waaye yàlla def na ci tawféex ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf jërëjëf lu bëree bëri am na solo bu baax a baax wax dëgg naa si la ñu ngi ànd ak mbégte ak kontaan ci woote gi ñu la woo nga ñu woy si ñu wax dëgg naa si la ngir Sëñ Touba rek ñu ci am ak kontaan ak mbégte bu baax waaye tamit comme ni nga ko waxee rek bu ñuy fàttee di abonné fii ci suñu site fii ci Majalis TV waaye bu ñuy fàttee di bos bu ñuy fàttee di bos kii bi tamit di amee bu baax a baax di abonné bu baax a baax di leen yokk abonné gis nañu ko bu baax a baax wax dëgg am na solo waaye nay gën di yokk bu baax a baax cloche de notification yi tam bu leen ko fàtte di leen ko bës bu baax a baax di ziar ñëpp ñu ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax di ngi leen ko fas yéene di ànd ak yéen rek saa su nekk fii ci jotaayu xasaayid incha allahu rabbi kon jërë ngeen jëf ñu leen di ziar bu baax a baax